alhamdulilahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah gannaaw ba ñu leen nuyoo ànd ak leen ñaanal jàmm ñoo ngi dellu soir rek ci daara ji fii ci kër gi ndax mbokk mi li mu doon laaj mooy ndax soxna si moom ak xale yi foofu ci àll ba naka lay defeek ñoom ndax it ñu ngi jàng ndax wéet bi ñu wéet foofu parce que ëllëg lay xalaat moom pour affaire daara ji fii xale yi war fee am daara joo xam ni dañuy mën a jàngale ak yu mel noonu. waaw seen yaay mokkal na alquran seen yaay ci wàllu zahir mokkal na alquran gis ngeen ko nii day jàngal ay doomam ca xale yi bu ñu wàccee jóge daara ñëw fii moom moo leen di jàngal moo leen jàngal seen yaay jàng na alquran yow mi doon laajte loolu nii lay demee. voilà loolu la incha allah mais àndul ak ma noonu ci liggéey bi noonu rek de parce que dafa am yàqin noonu rek tax muy dindi ay xërëm ak ay xàmb ak affaire yu mel noonu fekk moom xamul ci diineem dara comme jigéen ñenn ñi wala góor yenn yi déedéet xale yaa ngi jàng ñaari sens yëpp ñu ngi jàng français ñu ngi jàng tuuti ci anglais parce que seen papa seen yaay am na bac anglais léegi nag ñu ngi jàng aussi alxuraan même kër gi nii gis nga ni ñuy demee waaw nii la incha allah fii daara la joo xam ni dañ koy taxawal dëgg taxawal te ñoo ngi ñaan ëllëg ñu mun fay am daara ju mag joo xam ne doom yi nekk ci daara kennal yàlla yëpp fii la ñuy jàngee fii la ñuy jàngee alquran jàng fi liggéey ci yar ay jur ak mbéy ak affaire yu mel noonu parce que xam ngeen ni fii moom ñoo ngi am bi isnillahi taala doomu aadama mënul fekkee lépp waaye ëllëg li nga fay moom lañ fi bëgg mooy marquage bu mag boo xam ni ku bëgg a gëstu daara ji boo ñëwee fekk ko fii am foo nekk am école bu mag fii xale yi di fi jàng ñu samp tawxiid mu ngi doon incha allah loolu la ñuy ñaan yàlla buur bi tabaraka wa taala waaw ndax xam ngeen ni sérieux bi moom voilà mu ngi doon incha allah kon nag li nga doon laajte noonu ci wàllu kër gi ak nan lay fonctionner déedéet xale yi duñ seetaan télé sax fii amul télévision bi xoolal antenne yaa ngi ne la ci kaw mais télé bi du dox waaw télé bi du dox parce que xale yi bu ñu xësee wàcc ngoon seen yaay nii lay dund ak ñoom moo tax fii moom noonu la mooy loolu nga doon laaj noonu pour wàllu njàng xale yeeg affaire yu mel noonu waaw ñu ngi jàng même keroog bu ma demee ndeysaan fële Louga soxna Xadi mu ma koy laaj waaw soxna Xadi Càndum xam nga moom jàngalekat la waaw mais loolu la mu ngi doon incha allah sa seexandool bi fii moom soxna Xadi moom am na bac anglais comme loolu ngay jàngale noonu te gis nga ni muy defee xale yi nii mokkal na it alquran loolu la incha allah xam nga yàlla moom mooy sélectionné ñi war a dund daara ji parce que waxtu wi tey su ma yoroon soxna soo xam ne demeewul nii mbokk yi kon daara ji day xaw a sooxe parce que mu ngoog man moom maa ngoog loolu la incha allah mais li nga doon laajte daal mu ngi noonu incha allah loolu noonu bëri nañu koy xalaat nag parce que même keroog ma demee Louga rek soxna Xadi bi mooy laaj lu mel noonu man xale yi ñaari yëpp la ñuy jàng ñaari sens yëpp léegi la ñu wàcc français voilà bu ñu wàccee français bu ñu ñëwee fii ngoon nii la ñuy taxawale voilà loolu la incha allah dañ leen mooy temps nag yenn saa ñuy focc kii mais dëgg liggéeyuñu fi dara daara jàng nii ëllëg ñoo ngi am yéene ci xale yi am fi école bu mag boo xam ne ñu nekk daara kennal yàlla yëpp seen doom yi dañ fi am possibilité jàng ba am fi leneen ndax daara ji mi ngi nii waaw dafa nekk loo xam ne ilaa yawmi diin daay man incha allah mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah